asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi ba noppi ñu ñëw ci faram fànce gi. man de wax dëgg yàlla bëgguma yàlla ragaluma yàlla man yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa bëgg. man wóoluwuma yàlla yonentu laa wóolu ndax yàlla amul kilifa amul yar lu ko neex lay def te yonentu dafa yaru dafa am kilifa te ku sàmm ko la yërmande yàlla nga reyee tabaski lekk ko te doomu jàmbur la ci ndogalu yàlla la gaynde bi fàddee béy bi waaye yonentu du def loolu moo tax yonentu moo ma gënal yàlla ki doon wax rek. mbokk yi ñoo ko déggandoo te maa ngi leen di jéggalu yéen ci dégg gi ngeen ko dégg mënuma ko woon a bañ a teg ndax su ma ko doon misaal du ngeen ko dégg ma tegal leen ko ngeen déggal ko seen bopp mën a peser gravité wax ji. li jaral laaj nag mooy ndax ñii ñoom dañuy continuer ak ñoom ci nii rek ndax dañuy continuer ak ñoom ci nii rek bés bu ñu xëyee suba ñuy dagg suñu xol yi ay nit ñu xaraam. mbokk yi man nag wax dëgg yàlla bëggatuma ko fay tudd ay franc-maçon ak i góor jigéen ci réew mi te lii fajuwul ba noppi. lii moom su fajuwul moom bu ma kenn waxati waxi góor jigéen ak i franc-maçon. caga yi ci mbedd mi ngeen baal ma baat bi yor seen carte di fat ay góor ñoo gën façon nit yi. kon mbokk yi bés ni tey ku nekk na ko dégg bokkatuma ci xeexu góor jigéen ak franc-maçon ñii laay waxal. yàgg naa ko wax it nag musuma cee bàyyi benn mu jàll lu dul xanaa bu ma yëgutoon wala boo xam ne bii ba muy xew mënuma woon a wax ndax amuñu woon waxukaay. ay shayatin iblis sax bëgguta jur doom yu mel nii. ku leen topp dootul am jotug lekk dootul am jotug naan dootul am jotug jaamu yàlla dootul am jotug liggéey dootul am jotug noppaloo. bés boo xëyee suba Sénégal ay nit di waxi musiba di wax musiba yoo xam ni yi dagg xolu jullit ñi dagg xolu gor ñi di jalgati suñuy xuquuq te gisuñu kenn ku ñu ko fajal amuñu fenn fuñ ko jooyee. ndokk ba bi mu koy wax mu sori ma billahi lazi la ilaha illa huwa ndokk ba mu koy wax mu sori ma ndokk bu fekkoon ne ci sama kanam la ko waxee moom bakkanam ak sama bos danañ ci tànn benn. ginnaaw ba nag lu xew ma baax na waaye kàddu yii bu ko yëkkati woon sama kanam dana xam ne doom neex na ndeyam. baat yii ngeen dégg mbokk yi ñi nga xam ne ñoo jël seen micro di ko tàllal alku nañu ba noppi ànd ak moom. kii képp ku koy tàllal micro ak ñu mel na moom bala ngeen a génn àddina da ngeen ko layoo moom dana torox billaahi dana torox ba cëg. xam nga am na lu ko jot a dal am nay jaar-jaar loolu du dara par rapport ak li ci kanamam. su amul ma xam ni kon suñu borom lam ñu doon dig amut. subhanahu wa taala lu mu wax dana ko def. subhanahu wa taala lu mu digee dana ko def. te ñii am na lu suñu borom digee ci ñoom fii bala ñoo dem ëllëg dajeeg moom. lan mooy gëm yonent bi lan mooy bëgg yonent bi ci koo xam ni kii wala iyaasu billah sa xol wow na bu yàgg ngay jéem a layal ci lay ay misaal yu suufe yu dellu ginnaaw
kàddu yi mbokk yi bu ko yëkkati woon ci réew mu sharia di dox su ko waxee ngoon du fanaan, bu ko waxee suba du yendu. bu doon ci réew mu baax mu tekki dara, waaye réew moo xam ne mi ay shayatin, ay nafiq, ay nit ñu doyadi ñoo ko nekke, te ñun ñii nga xam ne ñoo fi nekk di jéem mënuñu dara. suñu kàddu àggul fenn, suñu sañ-sañ àggul fenn, suñu baat àggul fenn, dañuy jéem rek ndax bañ a dem ci kanam suñu boroom ëllëg mu ñuy laaj ba mu xewee lu ngeen ca wax, lu ngeen ca def, lu ngeen ca taxawee. looloo tax ñuy waslu, waaye mënuñ ci dara. ña ca mën dara ñu ngi ni patt noppi. am na ñoo xam ni tey jii bu ñu taxawoon porté ko plainte bu ngoonee mbir mi saafarawu. ñaata kaa la fi état bi réglé ci yoo xam ni par parloo dong taxoon mu koy def. lii moo jaroon a wax. blasphème. texte yaa ngi ci biir loi bii. kii tey jii procureur sax coowam lu bare rek wax ji waroon na mën a autosaisir woo ko xam ndax dafa àndul ak sagoom wala reewande wala boccatiku. du loolu lépp nag. billahi wallahi tallahi mandarga yi nga xam ne mandargay taxee di yépp feeñ na ci jëmm waa ji ak ñu mel na moom nag, ak ñu mel na moom. réew mi moo ko fees ay nit ñoo xam ni la yàlla suñu borom di wax wa laqad makkannaahum fii ma im makkanaakum fii wa ja'alna lahum sam'an wa absaaran wa af'idatan fa ma agni anhum sam'uhum wala absaaruhum wala af'idatuhum min shay'in iz kaanu yajhaduuna bi ayati llahi wa xaaqa bihim ma kaanu bihi yastahzi'uun. suñu borom nee na jox naa leen lu ma leen joxul yéen. jox leenug dégg, jox leenug gis, jox leen xol yu war a liggéey di xalaat di settantal. te ñu nee na seen nopp yaag seen xel yaag seen dégg gaag seen gis ga ak xol yu war a liggéey nee na amalu leen benn njëriñ bi ñu fi nekkee di jël ay kéemtaan ak i màndarga ak i xar baaxu suñu borom di ko foowee. yàlla nee na maa ngi waajal, maa ngi bind ngir safara wa laqad zara'na li jahannama kasiran min al jinni wal insi. ñu bare ci nit ñi ak ci doom ak ci jinne yi. lu ko waral lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adallu ulaika humul ghafilun. yàlla nee na seen xol yama leen jox nee na duñ ca xalaat, duñ ca settantal. seen bët yama leen jox duñ ca xool, seen nopp yama leen jox duñ ca dégg. ñoom ak jur gii di dem bàyyi ma yi ñooyam. xarak bëyëg xajak yooyu la ñu tollool daraja. xam nga kàddu yi ku nite du ko wax, ku nite du ko wax. mooy summa qasat qulubuhum min ba'di zalika fa hiya kal xijaarati aw ashaddu qaswatan. yàlla li muy wax naan seen xol yi dafa mujj wow ba mujj mel na xeer, wala boog wowaay bu gën a tar wowaayub xeer. yàlla di misaal na wa inna min alxijaarati lama yatafajjaru minhu al anhaar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yaxruju minhu al maa wa inna minha lama yahbitu min xashyati llah wa ma allahu bi xaafilin amma taamaluun. yàlla ne am na ci xeer yi ñoo xam ne ñii nee na dañuy xar ndox di ca génn. am na ci xeer yi yoo xam ne yii ay dex dañ cay balle. am yoo xam ne ay xeer la day xar nee na ndox di wal di génn. am na ci yoo xam ne sax nee na dañuy rëppeelu ngir ragal gu ñu ragal suñu borom tabaraka wa taala. yow ngay wax yi façon wax li ma leen wax ne leen mandargay taxee di yépp ñi ngi ci jëmm ji. parce que démb dégg ngeen ko fii, ku ko xool ci internet bi gis ko nee na du julli. dégg ngeen ko mi ngi ci internet. kon lu des doo julli, doo woor, doo wax ci sa gémmiñ lu rafet. yaa ngi njaaloog ay jigéen di ko wax di ko tëggoo. tey jii nga taxaw di saaga suñu borom tabaraka wa taala. ñépp di ko bàyyi ci lii. kii
maa ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla bu ñu yàlla dajale yàlla bu ñu yàlla dajale maa ngi moom bés bu ñu dajee dina xam ne lépp dëgg la na pare loolu moom bés bu ñu dajee yàlla bu nit ñi dox sama digganteeg moom. mbokk yi maa ngi yemale kàddu ki fii ba beneen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.